wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam. di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. mbokk yi, ay bis bii weesu ci dëkk bu sell bi di Touba am na liggéey bu màgg boo xam ne Sëriñ Muntaxa joxoon ndigal xalif général des Baye Fall Sëriñ Modou Mbenda ngir ñu liggéey boobu. ndigal loolu nag doonoon lu jëm ci wàllu déguerpissement ci corniche bi nga xam ne moo wër dëkk bi muy première corniche bi ak marché Ocass ak kàmb yi nga xam ne ñoo nekk ca Ndamaatu. ndigal loolu nag mbokk yi bi mu jóge ci Serigne Touba jëm ci Cheikh Ibra, njabootu Cheikh Ibra dañ cee wax lu am solo. dañu ne lépp lu Serigne Touba digle Cheikh Ibrahima Fall dina ko def. loolu nag weddi gis bokk ci. mbokk yi dañoo fas yéene ànd ak yéen wan leen li nga xam ne mooy taxawaayu Touba ca kanam ci liggéey bu sell bii nga xam ne Serigne Muntaxa digal na ko Baye Fall yi ngir ñu def ko ci dëkk bi. ndax Touba ca kanam kat day alalu askan wi, day alalu murid yi, dañuy laaj lu ñu mën waaye nag di ko def fu ñu xam. kon dañuy ànd ak yéen rek ñu xool ni nga xam ne noonu Touba ca kanam duggee ci liggéey bi ànd ko ak Baye Fall yi bañ liggéey ko ba ñun ñëpp liggéey bi mat sëkk ba sëñ bi ñaanal ñu toogaat di dégluwaat ndigal. lépp lu Serigne Touba bëgg Cheikh Ibra Fall dana ko def. ay ca murid ay ca murid ay ca murid. Serigne Abibou keroog bi ndigal li rotee Serigne bi yebal nu Serigne Fall nu dem fa moom ba nu eggee dafa wax ni nu ko Serigne bi bëggee ma ne ko Serigne bi de daa bëgg taxawaay yu ñu ci war a am nu am ko, waaye dafa waxoon ni du yëkkati dara loo xam ne ndigal lu jóge kër Serigne Touba ñëw fi moom te dikkul yëgalu la ko ba nga yëg ko, ndax xam na sa yitte ak sa taxawaay si ndigal yi di jóge kër Serigne Touba ñëw kër Cheikh Rafa. mu ne ma fas naa yéene kuréel gi nga xam ne moom laa jiite muy Touba si kanam lépp lu fi nekk si jumtuwaay dinaa ko si teg si loxol Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda. daal di tànn Serigne Mame Mbaye Sylla di sab jarbaat ne ko mboolem matériel bu nekk Touba si kanam te Serigne Amdi Fall soxla ko na ngeen ko génne dem teg ko si loxol Serigne Amdi te ngeen ànd ak moom liggéey bi ba mu àgg. ñoom ñoo ñuy njëkk a xëy ñoo ñuy mujj a wàcc. dëgg la waaye yemul si loola sëñ Fallu Serigne Abibou dafa see boole gasoil bu doy sëkk teg ko suñu loxo ñu di ko def si camion yi nga xam ne ñoo doon liggéey. mboolem machine bu fa ne muy pelle mécanique wala muy camion wala muy gradeur wala muy compacteur lépp mu ne na dem sa liggéey bu Cheikh Rafal ba. bi nga xamante ne bii kàmb yi tudd nañ ko te ñu war koo manq dafa daal di woo ay techniciens ñu bàyyi ko Ndakaaru ñëw bañ demee seet dikk ne ko li ñu war a def mooy placer fa ay machine ñu commencé manq ndox mi diggante bii Baye Fall di nekk ci corniche bi bala noo àggal fekk ndox mi jeex wala mu wàññi ko bu baax a baax. noonee lañ ko defee àllarba ja si lañ indi mbooleem machine yi nga xam ne ñoo fa nekkoon di manq ndox mi si lañ ko placé alxames lañ tàmbalee manq ñu tàmbali liggéey bi àjjuma ñëw ci corniche bi. kon ñooñu sëriñ bi ñu jar a sant la te loolu liggéey bi sëñ Abibou la. wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. gis ngeen taxawaayu Touba ca kanam ci liggéey bi ci pelle chargeur yi muy gradeur yi muy camion yi nga xam ne bépp logistique boo xam ne Touba ca kanam am na ko rek génn na ko. ba ci compacteur yi ngeen gis nga xam ne ñu ngi fii nii ci kàmb yi nga xam ne lépp loo xam ne camion benn ñëw nañ fa def ko ci suuf, pelle mécanique bi dana ñëw tasaare ko, gradeur bi ñëw gradé ko, bu noppee compacteur bi ñëw compacté ko. muy liggéey bu am solo boo xam ne wax dëgg yàlla képp koo xam ne ñëwoon nga ci liggéey rek sa xol dina sedd. ndax liggéey bi dafa doon loo xam ne murid yëpp war nañ cee jàng. lépp lu Sëñ Tuubaa bëgg Cheikh Ibra Fall dina ko def, lépp lu Sëñ Tuubaa bëgg bu ci murid yi àndee takkatoo ci dana sotti te duñ ci sonal kenn. ndax boo fi ñëwee li fi nekk lépp alal murid yi ay murid ñoo jaayante jël seeni alal, jël seen ñaq, jël seeni jëmm jëbbal ko Serigne Touba ba ndigal li nga xam ne Serigne Mountakha jox na ndigal Baye Fall yi ñu ànd ko ak ñoom ba mu sotti. kàmb yi mooy li ngeen gis nii
nga xam ne tey fii képp koo xam ne wax na la ne mas naa toog xalaat lii dana dem ba boo fa rombee doo xamoon ay kàmb yi la du ko gëm ndax liggéey bu rëy la bu yaatu kàmb yoo xam ne wax nañ ne jumaay Tuubaa ji bokk na fii ci bërëb yi ñu doon tibbee suuf su ko defee foofu nga xam ne ay ati yoo xam ne ay kàmb la soo fa demee ndox ma dafa fees dell waaye superficie bi yaatuwaay bi foo ko natt rek romb na ko waaye passeefu taalibe yi ak seen dogu moo tax bi sëñ bi yëkkatee ndigal rek ñu xam ne mën naa nekk ñu def ko ci loo xam ne matu sax ayu bis ndax lii tey képp koo xam ne da nga doon jël ab entreprise du ko ci fay da nga ci ñàkk alal ju bari xëy na sax na nga ko bëggee dëgg-dëgg doo ko amee kon nag lii rek am njàng la moo xam ne murid yëpp war nañoo bàyyi xel ne lépp lu ñu bëgg rek nañ ko defee nii buñ ko defee nii sëñ Touba dana ci teg loxo mu ànd gis ngeen machine Touba ci kanam nii compacteur baa ngi nii di compacter pelle mécanique baa ngi nii di tasaare techniciens yi ña nga fee di xool liggéey bi tey fii mbokk yi nii mu mel nii nga xam ne tey nit ñi mën nañ fiy jaar di dem ak a dikk oto yi mën nañ fiy jaar di dem ak a dikk képp ku ko waxoon ci ginnaaw ni lii ci diirum ñetti fan mën naa mel nii nga wedd ko ku dul Sëriñ Touba mënoo am lii waaye ku dul Cheikh Ibra mënoo jëf ci mel nii kon nag ñoo ngi am mbégte daal ci liggéey bu màgg bu tedd bii nga xam ne am nañu tawféexu ànd ko njabootu Cheikh Ibra ci ndigalal Sëriñ Touba ci ndigalal Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy jëruñam ci kaw suuf mbokk wal tusbitan fi jamaatan tuqim as-salawat mbokk yi kàmb yi nii la meloon fees dell ak ndox ay ñax mbalit lu ne nekk lu ne mënoon fee juddoo tey képp koo xam ne jaaroon nga fi ba gis lii tey boo fi jaaraatee da nga yéemu lool ci liggéey bi te lii lépp pas-pasu murid la waaye nag day dëggal li nga xamante ne bi moom la Serigne Modou Mbenda wax ne lu Serigne Touba bëgg Cheikh Ibrahima Fall dina ko def tey oto yaa ngi nii di fi jaar nit ñaa ngi nii di fi jaar kon ñu ngi sant bu baax di jaajëfal Touba ca kanam ci lii nga xam ne wane nañ ko muy exemple Touba ca kanam exemple la boo xam ne adduna bépp war nañu ko rey ay mbooloo mu ngi dajale seen ñaar téeméer di ko jënd ay seeni jumtukaay di ko defaree seen dëkk te duñ ci xaar kenn loolu yaakaar naa bu ko ñëpp royee kon développement bii ñuy wax yaakaar naa lu gaaw lay doon waaye nag lu yomb lay doon ndax weer ñaar téeméer de lu ma ne kenn mënu ko de waaye ñu ëpp ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi mën nañu ko kon nag lii buñ ko defee murid yëpp gëm ne mën naa nekk ndax ba tey ji 2 millions yi murid yi ñu bëgg matagul te murid yi ëpp nañ loolu kon ñoo ngi soñu ñëpp ci gën a góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne lii fierté la Sëriñ Tuubaa santaane murid yi jël seen ñaq seen doole seen alal lépp def ko ci ba ni ko sëñ bi bëggee woon mu amee ko le kawe sa njort loo ko yaakaar naa loolu tawfeex mënta weesu loolu. sëñ bi ne la komis bi leer na naññi marché Ocass bi leer na naññi kàmb gi fees na dell sëñ Fallou nee na sëñ bi nee defal ngeen ko ni ko bëggee woon kon sëñ Fallou nee na Cheikh Amdi Fall nee na jërëjëf jëf dafa mel ni leen doon woote mooy indi ngeen ndab yi kenn ku nekk indi nga sa ndab ndab yi nag nee na mooy xol yi kenn ku nekk la nga indi woon ci aaju ba ak bëgg ba ragal ba ak dàq la ngeen bëggoon lépp Cheikh Ibrahima Fall defal ni leen ko tey ci barkib Cheikhul Khadim nee na ki moom liggéey bi nag nga xam ne mooy Cheikh Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbenda Fall lim ñu digal te xam ne ci la liggéey bi des kenn ku nekk na nga jàpp ne li nga bëgg lépp ci loolu la nekk nee daa bëgg ñun ñëpp kuy jóg rajo bi daa nga ñëw ñëpp nañ bàyyi ko fii léegi dem wujj ko Jannatul Mahwa mu jox ñu cant yi ak ngërëm yi joxaat ñu ndigal kon sëñ Fall ne jërëjëf jëf wajalilaayi maskani tubaaba misras mi abijaayi xayri man abaat wajalilaayi
مسكني بابا مثل اسمها بجاه خير من نبات وصليا علي أفضل الصلاة وآله وصحبه سوي السلام وكل من قدمني أوصالا ونجني وصلي Sëriñ Abibu Mbàkke Nuuru Daarayni Touba ca kanam nga xam ne mooy Nuuru Daarayni Touba ca kanam ah Touba ca kanam de fekkoon nañ Touba na ci kanam de bu fekkoon nañ ñoom Touba dem kanam waaye wane nañ ko nag waaye ñoom day dañoo ñëw wane ko wane nañ Touba moo ne ci kanam wane na ni Touba moo nekk ca kanam ndax seen jëf ji ñu jëf ci liggéey bii day ndax sëñ Amdi Nuuru Daarayni Touba ca kanam seen jëf ji ñu jëf ci liggéey bii ñëw seen i jëmm wane nañ seen i jëmm ñëw seen i jëmm ñëw nañ ak seen i jëmm ñëw seen i matériel ñëw ak seen i matériel ñëw seen doole ñëw ak seen doole ñëw seen wërsëg ñëw ak seen wërsëg ànd ak ñun ci liggéey bi nag ànd ak ñun ñëpp ci liggéey bi ba màgg fii tey ba liggéey bi agsi fii mu agsi kon sëñ bi Fall nee na kon sëñ Amdi Fall nee na waa Touba ca kanam waa Touba ca kanam sëñ baa ngi leen jot ci cant sëñ baa ngi leen di jottali ay cant yu ànd ak ngërëm yu ànd ak ngërëm jëmi Serigne Fall nee moom ñi jëmi Serigne ay Fall jërë ngeen jëf mbokk yi kon ñoo ko gisandoo di ñaanal sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak sëñ Modou Menda ak sunu jëwriñ sëriñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba ci kanam ak mbooleem membre Touba ci kanam mbokk yi lii day firndeel ne Touba ci kanam alalu sëriñ Touba la Touba ci kanam yëfi muridi la Touba ci kanam ñëpp a ko bokk saa su yoon wi soxlaa Touba ci kanam day taxaw temm ngir taxaw ci lool ba mu sotte Touba ci kanam li ko tax a jóg mooy liggéeyal sëriñ Touba ci dëkk bu sell bii di Touba kon bépp ndigal boo xam ne jug na mu jëm ci dëkk bii ak kuñ ko mën di jox Touba ci kanam moom day jàpp na loolu moom kenn waru ko cee mën ndax loolu mooy li ko tax a jóg te loolu it mooy tax nit ñi di yëkkat seen alal di ko jox Touba ci kanam nga ñun di leen ko delloowatal ci dëkk bi kon mbokk yi lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlee woon ci liggéey bi di ñaanlaat bu baax nit ñi ñu gën a góorgóorluwaat ci Touba ci kanam te xam ne lii ñu mën ni yëpp seeni ñaar téeméer rek moo tax ñu mën ko kon ñu ngi ciy sonn ñëpp weer wu jot kenn ku ci nekk na joxeel sa bopp ñaar téeméer soo mën a joxe sa njaboot nga joxe leen waaye bépp murit boo xam ne yaa ngi gis liggéey bii te dugaloo ci sa alal de wax dëgg yàlla man ñeewuma la Touba gii daal dañu xam ne ñun taalibe suñ Touba yi buñ takkatoo yëkkati suñu alal suñu ñaq suñu pas-pas suñu yitte def ko ci kon li suñ Touba ñaan ci mët la fauseune te kenn ku ne xam ne danañ am tawféex bokk ci ñi nga xam ne danañ sottal loolu kon ñu ngi woo ñëpp ñu gën a jàppaat gën a góorgóorluwaat gën a jaajuwaat gën a feddale suñu laxasaay ci liggéey bu màgg bu tedd bii di Touba ca kanam ne sëñ Muntaxa wax ne moom waxuma yaakaar waaye dafa am yàqin ne lu sëñ Touba nangu la lu sëñ Touba nangu nag moom la ñëpp doon wër mooy Touba ca kanam jërë ngeen jëf wajalilaayi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man abaat